salaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. vidéo tay bi nag di vidéo top secret lundi bu tay bi nag di lundi 30 mars 2020 ñuy ñëw ci defal leen beneen vidéo bu bees ci li nga xam ne mooy vidéo top secret. top secret bu tay bi nag ñu ngi koy def ci li nga xamante ni moom mooy Creative Commons nan ngay utiliser Creative Commons pour créer chaîne boo xam ne ci benn thématique bu la munti neex rek mun nga si defar vidéo mun nga ci defar canal utiliser Creative Commons su dee amoo idée boo defaree vidéo Creative Commons nan ngay utiliser vidéo libre de droit yooyu pour mën ci defar canal boo xam ni ay vidéo libre de droit rek ngay jël di ci def vidéo libre de droit nag boo ko déggee tekkul nga dem copier teg ñëw coller teg télécharger ko mu jóge ci YouTube uploader ko muy téléverser ko mu dem ci sa canal YouTube mu nekk ñaari vidéo teg yu nekk ci YouTube loolu soxlawu ko moo tax YouTube li ko gënal Creative Commons def na ko pour ñi amul idée vidéo ñu mën ko jël base pour defar vidéo mais dafa war a am coppite yoo ci def vidéo tey nag top secret bi ci loolu lay ñëw nan ngeen mën a utiliser Creative Commons su ngeen amul idée chaîne mën a créer chaîne boo xam ni ci benn thème lay nekk thème boobu ngeen utiliser Creative Commons pour di am ay contenu yu ngeen si def balaa ñuy dem ci loolu nag damay ñëw présenter leen benn canal bu bees boo xamante ni moo nekk nii no copyright music di canal bu bees boo xamante ni xaaral ma ubbi ko ci beneen page bi mu nekk waaw mi ngi nii mu nekk canal bu bees boo xamante ni dama ko defar uniquement pour ñi nga xam dañuy am problème mu musique yu libre de droit xam nga bëri na ay sites yoo xam dañuy def ay libre de droit expliqué naa ko ci ay vidéo yoo xam ne passé na mais ma décidé canal bi dama ci bëgg a def uniquement ay musique yoo xam ni 100% libre la ci YouTube musique ma day yàpp parce que YouTube moo ko moom wala mun na jóge YouTube wala benn sound mais li ma ci yokk mooy nga xamante ni mooy bëri na sax ay canal YouTube yuy def lii yuy dugal ay vidéo libre de droit mais dafa am benn spécificité bu ma ci yokk muy boo duggee ci canal bi vidéo boo fi gis son la vidéo boo fi gis rek image boo fi gis son la te son bu si nekk thème bi titre son bi dafay méngoo ak image bi ngay gis ci li nga xamante ni mooy couverture bi ce qui fait que par exemple boo cliquer exemple moon leen ba nga cliquer son bi voilà gis nga bi son bi moo ngi nekk the old RV xam nga mooy van bu màgget van yu màgget yi léegi bu ma jëlee benn thème ci benn musique bi dawagul parce que ma ko programmé waragul ñëw xaa ma jël beneen son boo xam ne daw na parce que gis nga mi ngi nii rappel dans 6 jours la war a daw mu ngi war a daw la jinga le 5 avril 2020 dama ko programme moo tax su ma ko play fii du dem xaa ma jël boo xamante ni daw na ñu ngi yëpp yemale yii yëpp programme la gis nga rappel bii moom ñëw na voilà kaay ma jël bii dama leen programme chaque jour benn war a dugg waaw moom laa ko def waaw yaa ngi dégg ni son bi waaw ma pause ko léegi ji nga son bi comme bii ci bi ngi ne Elevador Need Rock tout maanaam musique bi si ay catégorie musique rock la ak yooyu mais yaay ñëw xool boo duggee ci canal bi muy no copyright music am na no copyright sound waaye boobu da ngay cliquer dem télécharger vidéo faneen ma defar nag boo xam ne moo gën a simple site yi ñuy télécharger musique yëpp lu tax dinaa leen ko wax léegi boo ñëwee ci canal bi da ngay cliquer nii nga déglu voilà voilà gis nga léegi boo dégloo son bi neex na la bëgg nga ko def ci sa vidéo boo xam ne yaa ngi koy monter c'est très simple nii ngay def boo defee nii gis nga bañ naa ba lien bi dama ko def ci kaw ma defal la fii gis nga no copyright music without limitation maanaam musique sans limitation amul benn kenn ku la ciblé pour nga télécharger ko ma def direct download this track for free maanaam mën nga télécharger son bi de manière libre et gratuite maanaam c'est très simple amul leen looy def lu cliquer lien bi kase mu télécharger ko directement ci sa ordinateur bu dee ordinateur nga connecté woo bu dee téléphone nga connecté woo tam nga cliquer ko mu télécharger ko directement ci téléphone amul comme yeneen site yi ñuy def nga cliquer ba fii lien bi muy ubbi beneen site internet wala da ngay cliquer fii nga soog non ci biir YouTube bi nga nekk nii son boo fi munti déglu ci canal bi ci no copyright bi son boo fi munti déglu neex na la ba nga ko def ci sa projet de vidéo lien bii rek ngay ñëw nga def cliquer gis nga boo defee cliquer gis nga demandé na la fan ngay enregistrer musique bi aussi simple que ça nga choisir ban dossier nga bëgg enregistrer bu dee musique laa ko bëgg enregistrer wala fii musique
ma cliquer enregistrer mu jëng elevador need to rock to ma def télécharger enregistrer voilà gis nga mi ngi yaa ngi gis ni enregistré na ko ma ubbi ko ci dossier fan la nekk gis nga mi ngi nii voilà jeex na am naa sama musique su ma defaree monter sama vidéo mën naa ko ci def te musique la boo xam ni YouTube ci boobu moom moo ko may gratuitement kenn du ci topp kenn wàllum droit d'auteur léegi mu nekk canal bu bees boo xam ne dama ko créé uniquement pour loolu maanaam canal bi dama lépp lu ci nekkoon dara newatu ci loolu musique libre de droit 100% libre de droit te musique boo fi gis boo ko dégloo bu la neexee nga bëgg ko def ci sa son ànd nag li ngay def lien bi téléchargement direct la amul enregistré amul génn YouTube amul dem fane cliquer lien bi télécharger aussi simple que ça voilà léegi nag maa ngi demandé ñi nga xam ne intéressé na leen mën nañ si dugg abonné si mais de toute façon def naa ko ci sama canal YouTube principal bi mii nii koo xam ne réer na la tamit c'est très simple boo ñëwee ci Pape Mor la Galsen tub bi boo wàccee ci suuf gis nga moo ko Pape Mor la positif bi may def histoire yu positif yi la ñoo laal dendale muy no copyright music bu la réeree toujours ñëwul fii ci site bi nga cliquer nga dem nga déglu vidéo yi benn par benn vidéo bu nekk titre bi mu nekk image bu mel noonu laa ci def pour yëpp bañ a nuroo comme ni nga xam dañuy jël benn image rek def ko ci vidéo yëpp di nuroo ma séparé ko vidéo bu nekk titre musique bi damay dem uti image bu méngoog vidéo bi ma def ko si loolu mooy parenthèse bi nga xam ne bëggoon naa leen ko wax muy di leen présenter si kii bu bees bi ngeen xam ne seen yëf la daal yi nga xam ne yéen nga xam ne ay créateur ngeen di si communauté Galsen Tube yéen a ko moom canal bi dama ko defar spécialement pour yéen ngeen mën si di am ay son yu libre yoo xam ni dootoo leen dugal benn son ñu leen di indil problème droit d'auteur rek ay vidéo limité ak ay keneen di monétiser seen vidéo waaw bu ngeen yemee ci vidéo ci son yi nekk ci canal bi loolu dootu leen dal ci seen ay vidéo léegi day ñëw ci li nga xamante ni moom lañ doon wax sànq muy Creative Commons bi Creative Commons bi nan par exemple tey ñu jël ñu choisir benn thème yow da nga bëgg a dugal créer benn canal bu bees canal bi nga bëgg ko créer nga bëgg ko def par exemple ci affaire ay par exemple nu ñu koy wax perte de poids exemple perte de poids nga ko bëgg def wala mun na nekk tamit ci affaire ay chien wala ay chat perte de poids mën si lu la neex mën na nekk si affaire nu mu tëddi sport mën na nekk si lu nekk lu thème bu la boo recherché bu la neex ngay recherché par exemple nga def perte de poids léegi boo defee perte de poids indil na la vidéo yi nga xam ne yépp ci wàllum perte de poids lay wax waaw moo xam émission télé la moo xam vidéo kuy def promotion produit la moo xam ku toog këram rek di wane la moo xam kuy lépp ci wàllum perte de poids waaye nag yi xam ngay vidéo jàmbur la moo tax li ngay def mooy da ngay ñëw fii ñu def filtre nga cliquer filtre mu indil la ne fu nga war a filtrer lenn kese moo la fi intéressé mooy ñëwal nga filtrer fii ci Creative Commons ngay cliquer muy vidéo yoo xam ne ñi ko defar dañoo def moo xam ñoo ko def à peu près moo xam par accident lañu ko def mais def nañ daal ñoom ke ko bëgg mën koo ko utiliser waat mu ngi nii Creative Commons waaw libre la musique yu libre léegi dindi na vidéo yi fi nekkoon yëpp yi nga xam ne seen borom defuñu ko Creative Commons dem nañ yi nekk Creative Commons kese ñoo fi feeñ léegi yi yëpp ci perte de poids lay wax te ci Creative Commons la voilà c'est très simple léegi par exemple ñu bañ a dem di wëri lu solo bis nga mi comment perdre 40 kilos naturellement waaw Bérangère raconte son extraordinaire perte de poids maanaam kii dafa doon def régime perte de poids perte 40 kilos mu raconté ko ñu def ko ci savoir maigrir canal bi savoir maigrir moom moo dugal vidéo bi léegi ñu xool vidéo bi Alors je ne me sentais pas forcément mal quand j'étais à 115 kilos, mais c'est maintenant que je prends conscience que je devais vraiment être très mal et psychologiquement et physiquement. Je suis partie de 134, 125, nan la def daal ba perte poids bi lay raconté ci biir vidéo bi quoi voilà kii dañ ko invité mais canal bi ñoom ñoo ko invité muy savoir maigrir canal bi ñoo ko invité léegi boo ñëwee fii nga def plus nga xool nga wàcc nga ñu résumé histoire bi dañ jël résumé ko fii rek voilà li ñu ci intéressé mooy lii licence licence bi nekkul standard mi ngi nekk nii licence de paternité Creative Commons réutilisation autorisée maanaam vidéo bi licence Creative Commons la pour communauté bi la communauté YouTube bi yëpp képp ko xam ne bëgg nga ko utiliser waat mën nga ko utiliser réutilisation autorisée waane nag réutilisation autorisée tekkiwul ñëw télécharger vidéo bi directement daal ko dem dugal sa canal directement kenn du def noonu vidéo YouTube doo ko télécharger directement defaat ko sa canal directement waaw léegi nag vidéo bi la ñuy télécharger bu ñu ko télécharger ba pare après léegi ñu wan leen nan ngeen siy defee nan ngeen demee léegi
defar nan ngeen koy soppee ba mu nekk beneen vidéo pour mën ko def lii nga xamante ni moom mooy seen canal. léegi ñu ñëw nga cliquer si clic droit boo defee clic droit gis nga mu indil la copier l'URL de la vidéo. voilà bu la neexee tam mën nga bañ ñëw fii mën nga ñëw fii ci kaw mooy ñooyam lien bi ci kaw baar bi nii ngay gis nii nga sélectionné ko ba pare comme nii lay mel nga cliquer mu sélectionné wu def clic droit copier ku ne xam na ko copier. voilà wala nga ñëw fii clic droit nga def copier l'URL de la vidéo ñooyam voilà nga copier ko. soo ko copier nag léegi li ngay def mooy da nga koy télécharger. voilà mën nga ko télécharger online. waaw YouTube vidéo download leader mën nga wër waaw nga tapé YouTube vidéo download leader léegi YouTube vidéo download leader nga def online xaaral YouTube vidéo daal mag la ñuy defal YouTube vidéo download leader nga yokk ci online mooy loo xam ne moom doo enregistré wu site parce que bii man ñaari mooy site bi may ëpp lu may utiliser online mooy Y bi to mate bi voilà to mate bi ngeen jàpp ko site bu baax la moom en général moom musuma ci dugg te mu indil may jafe-jafe seulement dama leen doon wax rek booy def recherche site yu koy def bëri na moom tam da ngay coller fii gis nga automatiquement commencé na ko wër gis nga xam moo gën a gaaw ji nga bii jàppaleen ko mi ngi nii Y to mate mi ngi nii Y2 mat voilà .com voilà boo ko tàppee rek gis nga YouTube download leader gis nga day convertir YouTube MP3 mën na la jël vidéo YouTube nga dugal ko fi mu defal la ko MP3 mën na la ko convertir beneen format mën na la ko télécharger loo bëgg rek. léegi ñëw na feeñal na suñu vidéo moo ngi nii léegi ñu xool su fekkoon da nga ko bëgg a def audio bi rek nga soxla fii ngay cliquer MP3 voilà mais comme vidéo bi lañ soxla sélectionné na automatique léegi génneel nañu ay format 1 2 3 4 5 format bi bu ñu ko télécharger mooy gën a gaaw mais nag dafay desee leer. bii topp ci 720 bi HD fii la commencé bu wàccee HD rek bu wàccee 720 dootul nekk HD voilà mais gis nga 11 méga xam nga diisul 11 méga du dara voilà nga ñëw fii télécharger waaw anglais kii espagnol la moo dama def descargar mais benn la télécharger la quoi waaw gis nga xam nga convertir na ko ba mu egg di nga fii ngay cliquer gis nga demande na la fan nga koy enregistré ñëw vidéo lañ koy enregistré waaw léegi titre vidéo ba jaru ko après dañ ko si def ñu nga mi ngi nii vidéo waaye nii def na vidéo playback gis nga mi ngi nii waaw vidéo playback MP4 comme 11 mégas yi nga day gaaw automatiquement chargé wu na waaw site bi mën nañ ko tëj jàppaleen ko nag wala bu baax a baax parce que site la boo xam ni boo yoree ordinateur moom dina la arranger trop pour télécharger vidéo YouTube voilà léegi gis nga vidéo bi téléchargé nañ ko ba pare voilà léegi mën nañ ñëw fii copier ni mu tuddoon pour ba am ci ay repères pour bu ñuy def ay changement voilà léegi ñu ñëw fii ubbi ko ci dossier mi ngi nii léegi ñëw changer def ci titre original bi def comment perdre 40 kilos voilà loolu rek lañ koy tuddee comment perdre 40 kilos voilà moo nekk nii comment perdre 40 kilos gis nga moo nekk nii voilà léegi nag la moo des xam nga doo dem dugal ko directement noonu ci sa canal YouTube il faut nga def ci ay changement yooyu nag moom moo ci des moom lañ ne mooy deuxième partie vidéo bi moom lañ leen dem wan yi changement yi nan nga koy def. waaw comme ni ma la ko wax sànq léegi indi naa affaire bi ci Filmora bi def naa montage yi parce que ba dama ko bañoon filmer muy gudd voilà nu ma def c'est très simple. dama ñëw ci Filmora bi nga vidéo baa nekk nii moom laa indi ci Filmora bi indi ko ci timeline bi voilà comme du cours Filmora pour defar rek la indi fii ji nga def benn intro waaw wane ni def titre bi perte de poids la comment perdre 42 kilos rapidement gis nga def ci benn kii rek mu nekk intro bu jeexee gis nga yaa ngi dégg vidéo automatiquement ñëw ji nga vidéo def ma ci moom ci biir vidéo bi si booba def ma si modification seulement def naa ko réduire naa kii bi nu mu fenêtre bi parce que dafa doon def 100% gis nga 100% la doon def nii ci kaw vidéo ma wàññi ko nii voilà pour mu bañ a couvrir 100% espace bi ce qui fait que image bi mu nekkoon parce que image bi 100% la jëloon vidéo YouTube bi soo ko réduire effet bi muy jur mooy image bi YouTube su ko cadré image bu njëkk a nekk ci YouTube ak bii dootuñu nekk benn parce que bii bande yi ñuul yi wër ko amul ci image originale bi mooy yokk fii def titre bi fii vidéo léegi capture YouTube bu defee capture écran bi ak capture écran bi ci nekkoon dootuñu nekk benn vidéo noonu la léegi ma yokk ci tam def ci son fii
benn son ci son yi nekk fii libre yi benn son ci suuf pour buy ndaw si di wax te vidéo bi amul son da leen ci bàyyi xel tamit Creative Commons vidéo yi ngeen di utiliser ngeen fexe mu nekk vidéo ba amul son su fekkee comme vidéo yoo xamante ne comme dinaa si ñëwaat ci beneen exemple muy vidéo yi nga xam ne da nga jël affaire ay dessin animé wala ay jeu vidéo wala ay dara su amee son nga dindi son bi def ci sa son bopp voilà loolu tam xam naa dinaa si ñëw ci benn jour wan leen nu ñu koy defee mais son bien bii comme wax kase la vidéo bi wax kase la heureusement amul son ce qui fait dama ci yokk benn son bu libre dama ko wàññi nag gis nga boo xoolee ligne bi gis nga dama ko wàññi voilà dama ko réduire ji nga boo ko yéegalee gis nga bande bi nu muy neef mais dama ko wàññi ba mu nekk tuuti ba nga xam ne du déranger su ndaw si di wax du gêner wax bi quoi voilà ce qui fait que même audio bi li mu nekkoon day nekk beneen audio bu ànd ak son audio kase doo suñu bokk bii boo ko dugal si YouTube beneen vidéo bu bees lay gis ni moom moo dugg ba pare ma yokk ci fin bi tamit benn kii nu mu tëddi fin écran gis nga su ñëwee ba fii par exemple def ci bind ci comment perdre 40 kilogrammes rapidement yi nga def image u kenn koo xam ne dafa bëgg a perdre poids comme dafa am yaram def ko ci mu nekk image fin quoi voilà def ko mu cadré ak li nga xamante ne mooy image bi voilà gis nga léegi ce qui fait que ça y est lu may def mooy damay koy exporter su ma ko exporté ba pare dinaa ko dawal wan leen ñaari vidéo yi dawal ko côté à côté ngeen xool ko ba xam ngeen xool di ngeen gis différence bi quoi ok voilà da lay demander titre bi nga def comment perdre comment perdre 40 kilos rapidement voilà vidéo la koy enregistré nga résolution bi 1280 720 waaw baax na léegi nga def ayca exporté léegi gis nga mi ngi exporté vidéo maa ngi xaar ji nga 0% 1% gis nga mi ngi dem voilà 2% du yeex quoi parce que vidéo bu guddul voilà léegi kon ñu retrouver wu su ko convertir ba pare comme ça waaw ji nga convertir na ko ba pare gis nga mat na baar baa ngi nii gis nga def na 100% moo ngi nii voilà fii boo cliquer mu yóbbu la trouver la cible pour nga gis li nga convertir ba pare li nga bu ko ubbee woon la ko mi ngi nii vidéo baa ngi nii vidéo bu njëkk baa ngi nii vidéo bu mujj baa ngi nii ñaari vidéo yaa ngi nii mais ñaari yëpp naa leen ubbi ngeen xool différence bi mais avant loolu dama leen di wax fii nii mais pour wan leen lu tax dugguma ci détail parce que comme ni ngay defaree ci Filmora bi dafa war a bokk ci cours Filmora bi moo tax lii dinañ si ñëw si cours Filmora yi dinaa la woon nan lañ koy defee mais comme tey vidéo bi pour Creative Commons nan ngeen koy amee gratuitement mën see def ay coppite ñi nga xam ne mën nañ montage ba pare moom xam nga soxlawuñ ko ñoom dinañ xam bu ñu amee vidéo bi rek su ma leen wanee vidéo bi après ni mel rek doo automatiquement dinañ xam nan lañ koy defee mais ñi nga xam ne montage bi dañ ci amee jafe-jafe cours Filmora yi après bu ñu ko suivre dañ leen wan de manière très simple boo amee vidéo bu existé ba pare nga bëgg cee def rek ay coppite pour doon nuróoteeg original bi nan nga koy def boobu am ay coppite loolu dinañ si ñëw kon duñ def lu dara Filmora bi kon pare nañ ci moom automatiquement mën nañ ko tëj voilà le projet modifié souhaitez-vous enregistrer modification non soxlawu ko waaw gis nga bi mooy vidéo bi ma téléchargé nga boo xoolee moo ngi nekk ni nga 2 minutes 9 secondes mi ngi nii 2 minutes 9 secondes la boo xoolee voilà mu jeex léegi beneen vidéo bi gis nga moo ngi nekk 2 minutes 19 secondes voilà 10 secondes moo si yokk xam nga bokkatuñu temps déjà rek temps bi changé na gis nga mais vidéo bi ma changé moo nekk nii voilà léegi dama leen di playandoo ñoom ñaar yama def play wàññi son yi comme ça mu bañ a wax pour ngeen mën a xam gis différence bi quoi yaa ngi gis bi mooy vidéo bi ñu changé bi mooy vidéo bu njëkk bi voilà bii mooy bu njëkk bi bii mooy bi ñu changé voilà léegi boo ko dugalee YouTube dootuñu bokk parce que bii bande bu ñuul bii di génn bokk ci vidéo bi bii amu ko bi plein écran la
déjà image bi modifié wu na écriture bi amu si woon amul fii voilà boo ñëwee ci commencement bi ji nga intro bi amu fi bii intro bi nekk si commencement bi mu nekk nii gis nga bii amul fii voilà bii day commencé direct gis nga direct lay commencé fii voilà te bii gis nga day dawal intro ba pare intro bi mooy ñëw lii soog a ñëw boo ñëwee ci fin bi ñu indi leen ci fin bi boo ñëwee ci fin yi nga xool bu baax sa ji nga image bi mooy mujjee ñëw voilà gis nga léegi am na changement bu rëy loolu moo nekkoon vidéo bi nga xam ne mooy vidéo tey pour wan leen rek de manière simple et rapide ni mun ngeen am ay di créer canal boo xam ne à partir de zéro ngeen koy créer bu ngeen ko créer ba pare amu leen benn façon vidéo bu ngeen mën a monter def si ngeen dem automatiquement Creative Commons xool ban thème ngeen bëgg a def ci vidéo bi thème boobu ngeen ko bëgg a def su ubbeekoo su ngeen ci defee ay recherche vidéo yi nga xam ne ubbeeku na si nga dem sélectionner Creative Commons soo sélectionné Creative Commons ba pare nga choisir vidéo boo téléchargé automatiquement nga ñëw def ay modification dugal ci sa YouTube ngeen éviter nag vidéo yi nga xam day am ay son vidéo bu am son su ngeen ko mënee dindi def ci seen son bopp moo gën voilà parce que son yi mën na donte Creative Commons tamit da ngay jël say mesures sécurité parce que vidéo wax kase en général du am problème mais vidéo son yi toujours ñooy indee problème ci vidéo voilà soo mënul def sa son bopp rek nga vidéo bu amee son nga bàyyi ko bu dee vidéo boo xam nag thème perte de poids la vidéo yi nga xam ne am nit ki day expliquer di wane nga jël ko su dee vidéo xam ne amul wax maanaam dañuy wane ay image ay bind kese teg benn son am na ñuy def vidéo noonu duñu wax ay bind la ñuy wane def son soo ko téléchargé son bi ngay dindi def ci sa son bopp jeex na mu nekk comme bu njëkk ba teg image ak bind ak ay son après léegi nga yokk ci sa dagg vidéo bi mën nga def ay dagg yokk ci sa ay éléments ci biir vidéo bi pour temps bi bañ a tee bokk nga xam ne image bi dootul roo temps bi dootul tolloo YouTube beneen vidéo bu bees lay jàpp moom nga dugal loolu noonu la ñuy defee Creative Commons def ci ay modification pour dugal ko de manière nag basique lañ leen ko won mën nañ ko def yeneen façon yu gën a amélioré wala yu gën a mais yooyu xam ne dafay jël temps moo tax ñu war la idée bi daal lañ bëggoon ngeen xam ko rek mën ngeen am vidéo gratuitement Creative Commons def ci ay coppite ba nga xamante ni jafe-jafe yu bëri du ngeen ko si am si li nga xamante ni mooy droit d'auteur yeeg yooyu te di ngeen mën a am seeni vidéo chaque jour di ko dugal sans ngeen am si benn problème voilà loolu moo nekk li nga xam daal mooy vidéo tey bi ñu leen di fàttali tamit li nga xamante ni mooy Creative Commons bi muy no copyright bi muy chaîne bi nga xam defar nañ ko pour musique libre de droit yi ñi nga xamante ñëpp bëgg nañ musique yi libre de droit mën nañ si ñëw directement léegi di am musique libre de droit voilà vidéo boo fi gis rek da nga koy cliquer boo ko cliquer déglu voilà c'est très simple ngay cliquer boo cliquer nga déglu voilà musique bi bëgg nga ko def ci sa projet vidéo c'est très simple déglu nga ko ba mu egg ngay déglu nag musique da ngay déglu ba xam neex na ak neexul waaw parce que mooy tax nga xam boo déglu ba mu jeex neex na la bii nga bëgg nga ko def sa projet vidéo aussi simple que ça fii rek ngay ñëw cliquer dama ko defee noo xam ne vidéo yëpp boo cliquer téléchargement direct la amul wiiri amul jaari ci beneen site cliquer ci YouTube dugal sa ordinateur wala sa téléphone moo ngi nii automatiquement nga enregistré fi nga ko bëgg a enregistré choisir fi nga bëgg a enregistré nga enregistré yesta dugal sa projet aussi simple que ça kon maa ngi leen koy daal présenté muy vidéo bu leen ko fàtte no copyright music waaw def naa ko ci biir li nga xam ne mooy Galsen Tube bi pour mu gën a yomb si yéen pour ngeen mën ko am boo la réeree rek fii ngay ñëw Galsen Tube boo connecté di nga ko gis ni kon maa ngi leen sant di leen gërëm ci vidéo du jour tey bi nag ak xam nga rek ñàkkoon tey dam vidéo bi dina guddee tuuti parce que dama bëccëg bi dafa am yeneen affaire yu ma nekkoon te programme wu ma ko woon quoi mu xaw ma jëlal tuuti temps moo tax vidéo bi xaw a guddee xaw naa ci def sax tuuti yàqamte ci defar bi waaye parce que dafa waroon dugg tamit il fallait mu dugg idée Creative Commons bi tey sinon parce que dama ko doon bàyyi ba lundi bee di ñëw te loolu dafay xaw a soriwaat voilà di leen fàttali nag recommandation yi ci affaire feebar bi nekk ci dëkk bi ak ci àdduna bi ngeen di moytu bu baax di bañ a génn guddi gi di raxasu comme niñ ko waxee di moytu dajaloo bi fu bëri waaw ni ñu koy waxee daal ci média yi ngeen ñëpp nañ ko respecté noonu rek mën na am bala muy yàgg yàlla def ci sutura ak tam bu leen fàtte ku julli ba pare nga ñaan si yàlla mu jëli ko fi si jàmm voilà ñu ngi leen sant di leen gërëm ci seetaan bi ngeen seetaan di leen jox rendez-vous ba suba incha allah dinañ defaat beneen vidéo parce que semaine bi ñu génn moom presque defuñu dara si vidéo moo tax semaine bi dinañ jéem a def suñu kéemtulaay kàttan pour vidéo yi yu gën a tàkku dugg incha allah rabbi kon jërë ngeen jëf. ma lay demandé nag su fekkee nag abonné goo ci canal bi c'est très simple. boo cliquer ci fii ci bouton bi G bi boo ci cliquer rek mu génn la bouton bi ngay abonné nga abonné su dee abonné nga ba pare nag cliquer vidéo bi nga seetaan ko mooy vidéo bi ñu mujjee dugal moom it ay mbir ngi ci ay tips ak ay secret